dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. Senelec këru courant gi ci réew mi la ko jàpp su ko bàyyiwul ku maywul ku xamat gafi woon ca la ñuy dellu kër gi mooy liggéey ba pare amay clients yu mag yoo xamante ni dañu koy leb too fay bor bi dem ba téeméeri milliards observateur dañu ko xamal ne ñi ca gën a mën a bañ a fay bor nag mooy TER bi Sen'Eau Limac AIBD université yi ONAS ku ne ca ñoom mi nag yónnee nañ la artu di mise en demeure ngir rek xamal la coupé guñ la mën a coupé libération ne moom Senelec it ñoom amel dañoo wëlbatiku di ko artal muy producteur privé indépendant yi jaay courant defal nañu ko mise en demeure di artu ca kër gi mënul àbb ci banque yi ay keesam da caa yam sëkk ak it société yu mag yi ko amel xaalis te koo fay Central Car Power gi ci waaxi Ndakaaru rek cay togg courant di ko jaay xeetoo ci Turquie fukk ak ñetti milliards la koy dikkee ci gàttal daal su li dakkul wala soppikuwul ku yebbu waajalaat groupe électrogène toxale gi ñu toxale personnel hôpital Le Dantec observateur ne feneen fu muy def nag ak njeexite yu bon bokk na ca ñi daa yëngu foofee business ak yóbbu seen i dëkkuwaay naka noonu it ñi nga xamante ni ñoo daa yëngu ci wàllu transport bi source aane su fa yemoon rek sax mu tane waaye tasaare personnel bi ci l'hôpital yi moo dul yomb Tidiane Ndoye socio anthropologue ci yéene kaay bi ne dina doon jafe-jafe nag googee toxal ci soxna yi wanaloor ak it malade yi nga xamante ni seeni loxo jotul ginnaaw gi ndax loo ci mën a wax nag Dantec moo gënoon yéwén ci ñoom ndax yeneen l'hôpital yi ci mel ni Dalal Jàmm ak Pikine foo ca fayul du ñu la faj wala boog du yomb ci yow ci Direct News gi Marie Sagna di ci xamle dox di marche bu ñuy amal samedi ji ngir ak njàppale jëmee ci personnel bu la Dantec upp baax na ci laax bu tàng démb professeur Ndoye dafa ŋàññoon ci yéene kaay pataaralug médecin universitaire yenn yu Sénégal ci toxalug personnel la Dantec demoon ba ni sax moom toxal gi daalalwul ci yërmande tey ci l'info kenn ci yooyu universitaire génn ci pataaral gi professeur Alain Khassim Ndiaye bu la Dantec gis ne moom professeur Ndoye day wut xëy na bës ak lu ni mel waaye amul benn leçon bu muy jox médecin wala universitaire yu Sénégal wala benn leçon bu ñuy jëlee ci moom ndax professeur Alain Khassim Ndiaye dafa gis ne ak pataaral sax mun na ne léeg-léeg mépris wala intelligence xeetu yeewite goo xamante ni du ko jóg rek mën koo tekki ci gàttal mu ne ko professeur Ndoye yow ngi nekkoon sama étudiant 4e année médecine double leçon bu ma mën a jëlee ci yow wàllu politique Abdoulaye Wade moom ba tey desey ngalaju yu jommal gune ci Direct News nee na seen parti PDS mooy bi ëpp kàttan gi ca penc ma ca nag sàkku na ci militant yi ñu taxaw ngir def wàllu massification def seen kem tàttan ngir yokk mbooloom parti bi njaayum carte mi joxe na ci ndigal na ko noonu di yeesalu structure di bànqaasi parti bi président Macky Sall la tribune la mu gis mooy ay alliés yi nga xamante ni ñoo ko wër ñoo ko diisal ca ci gàttal du njariñ bu nu ko amal ñoom ñooñee sax di PS AFP LD PIT AJ le vrai journal dafa gis ne seen wàll jeex na la fin d'un cycle PS yéene kaay bi ne takk ndeer ba ca des AFP ñuy njort mu suux ginnaaw Moustapha Niasse LD ñu ne daa sukkoon ba léegi de ñaret tëdd faf PIT ci Facebook bi la ñuy xamee ak dundam AJ le vrai journal ne loolu di Savané kenn xamul faf fu mu ne li xaar nag président Macky Sall yëpp du yomb ci gis-gisu Sud Quotidien ak njëg yu taaweeku ci marché bi rek résultat yu jekkadi ci élection yi wees opposition bu dekkiwaat ak it gouvernement bu bees bu mu war a taxawal yéeni kaay bi gis ne li lépp di mandargay njeexte lu mandat lu jëm ci taxawalu 14e législature bi di penc mu bees mi ci assemblée enquête ne président Sall mu ngi waajal manœuvre yi nag ndax samedi ji dina daje ak député yi Benno Bokk Yaakaar ci palais ba bu boobaa dina def ab atteem ci kii doon président assemblée nationale na bureau bay tëddee commission ya waaye bu déglu woon soxna Ndioro Ndiaye rek du jarab na daje nekkoon soxna Aminata Touré lay fal président assemblée nationale soxna Ndioro ne benn dina doon bu njëkk ci réew mi jigéen di jiite assemblée nationale justice sociale am ak it muy jéego bu am solo ci wàllu démocratie bu réew mi def Ndioro Ndiaye di waneeg mbégteem ci yéene kaay bi ci bu muy gis ci campagne électorale bi mu ne soxna Aminata Touré takk sëram di ko jaayante ak géew boo xamante ni góor yi kese ca génn ca nag ak njàmbaarteeg ndam lu rëy Bougane Gueye Dany ci le mandat di ci wax li waraloon moom mu takk tubayam ci campagne bi ngir Sénégal rek la mu ne xaaru ca kenn xaaru ca lenn di ci Fall félicité na ko ca ku ci mel ni Lamine Thiam mu ne ak Khalifa Ababacar Sall Ousmane Sonko nag mu ne xëy na daa amul woon jot les échos xëye Mamadou Diop Decroix AJ PADS mu ne du al toppe ba fu gaañ a jaar mu jaar fa te gisul benn raison boycotté élection HCCT yi assemblée nationale sax mu ne léeg-léeg ñenn ñi ne gisuñu njariñam ci dund askan wi ca moo ne mu ngi fi wàllu yeewi mu ne du ñoom ñooy opposition bi honorable député Papa Djibril Fall ci les échos xam le ne non inscrit la ca penc ma maanaam bokkul ci génn ak mbootaay waaye opposition bi ci lay des ca la ñu waxante woon nag ak askan wi duñu nangu benn yoon askan woowee gën leen gore